أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaar bu wér te di leen baalu àq te di leen ñaanal jàmm di ñaanal Serigne Mountakha yàlla yàggal ko fi te mu wér di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmm Fall ak képp ku xamee ne diine la fi tax a toog tey jii nag ñu am yéene fas yéene waxtaane kenn ci magi Serigne Touba yi ndax kat lu ñu am ci Serigne Touba magam yi tax ñu am ko magam yu baax yi nga xamee ne lu ñu dégg ci Serigne Touba wala ñu xam ko ci ñoom lañ ko jaarale sëñ man min Jóob Dagana nag daa waxoon ci njëlbeenu Irwaawu Nadim ne koo xamee ne taarixal na waaju baax ju fi newoon ba jóge fa ba nit ñi xamaat ko dafa mel ni daf koo dekkal man arraxa waliyan faka annama axyaaha magi sëriñ bi nag ñëpp ay jàmbaar lañ te kenn ku ci nekk seenu jàmbaar taxawaayub sëriñ bi lekk lay wane bokk na ci magam yooyee kii ñu bëgg a waxtaane tey muy sëriñ Tayba Dakar sëriñ Tayba Dakar turam ku siiw la waaye mi ngi tudd Ahmadou Bamba Sylla mu gën a siiw ci sëriñ Bamba Faa Xujja mi ngi feeñ jamono ci atum 1873 ci Tayba Dakar waajuram bu jigéen di soxna Faa Xujja Jóob bintu Masamba Xari Jaxate ibnu Masamba Faa Xujja ibnu Maxtaan Dumbe Jóob sayyidu xawmihi kon xam ngeen ne jàmbaar la woon ndax waajuram sayyidu xawmihi lañ ko doon dàqantale waajuram bu góor di sëriñ Tayba Mohamed Ndumbe Maar Sylla bokk ci askan wu sell di ku baax di nitu yàlla di koo xamee ne mbooleem ñi mu jamonoon teel nangul nañ ko ak wilaayam moom waajuram bu góor waajuru sëriñ Tayba Dakar di koo xamee ne mbooleem ñi mu jamonoon teel nangul nañ ko ak wilaayam sëriñ Touba daan na wax sëtam bu tudd sëriñ Mamar Asta Sylla na ngeen fonk seen barabub maam ba ndax wilaayam ga dara jugu ca moo sañc Tayba Dakar jamononte woon nag ak sëriñ Mamor Anta Sali te wóllorante woon na ak moom bokkoon nañu daara ca Saalum Mamor Anta Sali joxoon na ko ab jigéenam bu tudd mu bokkal lépp muy soxna Asta Mbàkke xam ngeen ne soxna Asta Mbàkke mi mooy waajur sëriñ Masamba Asta Sylla sëriñ Bamba Sylla ma leen doon jàngal ca daara ja moo sàkk woon ci ñoom ñaar ci Mamor Anta Sali ak waajuru sëriñ Tayba Dakar mi muy Ahmadou Ndumbe Maar Sylla ci kenn ku nekk ci ñoom ñaar bu amee leer na ko tudde moom sëriñ bi leen doon jàngal xam ngeen ne nag wëllëranteem ak Mamor Anta Sali du lu ñoo xamee ne moom la ñuy sikki sàkka ndax sëriñ Ahmadou Ndumbe Maar Sylla mi xam ngeen ne Mamor Anta Sali bi mu fi jugee moom moo ko taxaw moo ko jullee moo ko jébbal boroomam ca njaal ga ca la waxoon sëriñ bi ne ko jegesil sëriñ bi ne ko fii ma toog baax na ndax kat sama teggin mayuma may jéggi mbooloo mi mu ne ko jegesil sëriñ bi ne ko maa ngi dégg boo waxee danaa dégg sa wax bismillah mu ne ko gis naa ne bu ma jógee fii war nañoo ànd ci Lat Joor mu jaale la sa waajur wi waaye it mu teg la martaba ba mu tegoon sa waajur sëriñ bi nag ne ko wàllum jaar gi lu rafet la waaye nag yëkkati samay tànk di ko jëme ci buuri àdduna yi lu ma ñaawlu la ndax laa tarkanu ila alladina zalamu fatamassakumun naar looloo waral xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa toni kulla ma ayni ak xaalu li yarkan ak xaalu safihun li sarfi anhumul basari wa rahbati an zawil isyaani fil basari seen sëriñ bi leen doon jàngal ca daara ja nee naa leen moo sàkk woon ci Mamor Anta Sali ak ci sëriñ Mohamed Ndumbe Maar Sylla mi taxawu Mamor Anta Sali ñoom ñaar ku ci am leer mu tudde ko looloo waral sëriñ Mamor Anta Sali tudde ko ku baax ki kon kii ñuy waxtaane waajuram la ñu tudde sëriñ bi waaye it moom mu tuddee doomam ji ñuy waxtaane muy sëriñ Bamba Sylla mu tudde ko sëriñam ba sëriñ Bamba Sylla waajuram mooy Mohamed Ndumbe Maar Sylla mii ñu wax nga xamee ne moo taxaw Mamor Anta Sali moom nag sëriñ Tayba Dakar mi ngi jànge alxuraan ci baayam muy kan sëriñ Mohamed Ndumbe Maar Sylla ku teel a wattu alxuraan la jaar na ci barab yu wute